الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم من دين
ولم يلتزموا بشرائعه الغراق ومواعيده السمحاء. وهذا مما جعل بسطاء المسلمين الذين تجاوزوا رؤاهم على عنوفهم من مجاهدين عن الاسلام للاعتقاد بان الحضاره العربيه الزائفه هي كلها الزكاه معونه الزكاه. لندرع الفروق نقاط الفروق ونعرفها تعريفا جامعا. الزكاة من هذه اللغة هي النماء والتطهير، إن هي لون نماء المال وزيادته أيضا. تطهير النفس من البخل كما أنها تطلق على الصدقة الواجبة والمندوبة والنفقة. أما شرعا فهي مال مخصوص من مال مخصوص يقرأ في وقت مال مخصوص ويصرف إلى جهة مخصوصة. ومنكرها كافر بالكتاب والسنة والإجماع. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنه قال عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم ارسل معاذ بن جبل لليمن قال انك تاتي قوما من اهل الكتاب فادعوهم الى الشهاده ان لا اله الا الله واني رسول الله فانهم اعطوك لذلك فاعلموا ان الله قد فرض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليله وانهم اطاعوك لذلك فاعلمهم ان الله لا يؤدي زكاته الا اهمي عليه في نار جهنم ويرسفعها فتكوى بها جنباه وجبهته حتى يحكم الله بين عباده في يوم كان مقداره 50,000 سنه. ثم يرى سبيل او يرى سبيله في رواتب يرى سبيله او يرى سبيله اما الى الجنه واما الى النار. وما من صاحب ابل لا يؤدي زكاتها الا وسف لها بقاء قرقر كاوفر الماء كان تستن عليه كل ما مضى عليه اخراها وكان اليه اولاها حتى يحكم الله بين عباده في يوم كان مقداره 50,000 سنة مما يبدو. ثم يرى سبيله إما إلى الجنة إما إلى النار. وقال أيضا ما من صاحب غنم لا يؤدي زكاتها إلا بتها لها بقاء قرقر كأوفر مكان فطره بأذلابها وقنطره بقرونها ليس فيها أعصاب ولا جلخان كلما مضى عليه وقراها وقت إليه أولى حتى يحكم الله بين العباد في يوم كان مقداره 50,000 سنة. هؤلاء اعتبروا أن الخطاب خاص بالنبي صلى الله عليه وسلم دون أحد من الناس وأنه مخير من شرائط الحج ليس لأحد من التطهير والتزكية والصلاة على المصدق إلا النبي صلى الله عليه وسلم. هؤلاء قوم ضالون اعتمدوا على التدليس والتكذيب والوقيع في صلاة الصلاة. والقول بأن هذا الخطاب خاص النبي صلى الله عليه وسلم كلمة إخراء ونابع عن جهل بأسلوب القرآن الكريم. ألم يعلم هؤلاء أن كتاب القرآن خطاب عام اسم النبي صلى الله عليه وسلم والأمة مثل قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا إذا قموا إلى الصلاة. هذا الكلام وجه النبي لكل مسلم. خطاب قام صلى الله عليه وسلم لا يشاهد فيه أحد كقوله تعالى ومن الذي يحفر به نافذ لك وقوله تعالى وامرأة مؤمنة إن ورد نفسها للنبي إن أردنا النبي كان استنكح حضرة من المؤمنين. لأن النبي صلى الله عليه وسلم أجاز الله له وحده فقط يا وقت المرأة نفسها له غير زوجها بلا ولي ولا شهود ولا خلف.
باب وجه النبي ولكن المعني المسلمين جميعا. اخر من فرياته اي من تجياته وكذا فهمه لما قلت كذا لما فرياله على اللونور وقال لونور على اللونور افاقه هل كنت الا بشر رسولا فوق فن من المملكه حسب الانتباه koto mbe dum danna la bekli ngi kon donna fempe nama be don yamba kon donna to la kon don la mbe kunda ke kunda ba be je yamba be tentula ila ma be feja nde amnde ye la to monte ma ko nya to mbo fay yo to mbo nya re ko ni be ni ke na ka no na to mbo ni wala sen asel stendo pendo mente ba ya to ngoni le amde mo kaye yeside yo o munde ko jako jako afem simi akno ko kum ma balati tanning afa yo ba ke mangi folo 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 bay sun jita nyaalo salo jita nyaalo tijo jita nyaalo don ko ali sai tira sai kron kron jaaji kam ambe ni barba do fi hay sangi woro lay ngaji do sangi kon tan ngaji bay non ka bo fi jodo wi ta nyaare sun yi ta nya bara kuma ya society mu tan nyaako jama mu tan nyaako no saro tinkole dawre jako takare ni jako kam mo ni re senendi ak sonu mel ko lew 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 akana fulo yiri wandi akala fa na flo min jakob ka boje ana flo ka harakile ana flo ka banne ka banya nimme na flo la yo kay ka fami kanzu kanzu ko le mabru kanzu famedi na flo na flo ya du man yo kan jakko mambu ka fode kanzu gelba kan ko wo ko da kam da wuli nanna dinal wuli nanda iba jakko ka fode kanzu tafsir di mata ta minto rant dal mimma kanzu na flolum min jakko nyanta bola nin amambo amunte na flo ya bahar kale amede nyawon history li ta sibro ba mota de banko en kanje na flo ti bal ngate ko lu ta fam mbake le jakka boy du ka fam moy di bal wolno to bi si sele ke putu ni da ko dal tempeti fende yakko abe hakka an wotatinna membe konti boda me konti bo fiyo kana miqdaru 50000 sana ibe konti bo dunda luman ke period kanda sangi wultal no yo rasulullah sallam jako ay min foje kom na fiamen na mutaro yin akum maka ba ka lonnal bennu ke kili ka kachani haram mamuli badi ngi kacha ka kelu yiru wandi kacha do bi ye manga afa ba fule mi ye wo ma lon wote ay ado barka hatlu bal ko kel al mamu min ka kutlo go luwolu aka mulkutu ben bela man ka ben ben sin jama ko malo bar wajibu lo ka mulu hakilo ben ne ke ko kon kon do bi hakilo ne ta do bram bi bram malo yo ka fo yongo men ka fo min min malo da mar o de ra lo no hakilo ben lo ka yo hakilo ben ne ko da mi yaran ko na dino sumlo ma summe mu jama ma fa ham na o je ga mun do ngel jama man sa ko ma fa ham na nka mi mi jappo bi mi mi jappo bo tekki afela la ko min nga jibe moolu min ka ibe wula ibe da fara ba kumulu fara ko constant society wala civilization
imaje wole yinge kafoko gamme social welfare islamo mawolo man itille osamana ndilla man fellon nuribu zamanana wala aibu fina ولكن الزمان هو الزمان وما للزمان ان عيب سوانا يعني جمعنا من عيب عيب بالتليفون دابا مسلمي امام عيب وكان عشان يشوفوا امام فكر في بلاك يشوفوا بل مسلم مول لين عيب وشوفوا عم يرى كان بدا مسلم مول في سيدة فرنسيا والدول في ملك يبر وسلاسي كنزة ونوما يفي اولو مسلم لاسوتي ni mal baliyata inya jata ikuma imam ke ba horoma imam ke dine horoma ya sal kudo ko yesu da sai ni yaye mino mo demoralization and civilization mo lo ni ni mo demoralized is something and civilization is something else different balbo mo kote ban ni je mo mi yaye te ko mo sha ni civilization amal bal marom ay kuto jida kuto kundi mbanda wala musul ma ay ka wato sey je de ka faru auto auto wala kuto be ko tama so gundi mbanda ay baago de adenu amam se ba horoma ajade sel kuto ay tuba kundi o san ko ka kuro aka do sey la o nyaay tam tam ko be mbul banko ni muti nya da fa banda aka me o tiya mbete ya bal ni yom dimul jabañi ni ka ifaade fe ni ngale fal ko ma ngo ka falle so fali keje wo nyama man pembodi fali keje be deru nyama man pembodi imam haye mo so nya lu keje mo fulu ya nim so ka ko da da ni ni haye na la ke ba ke ba je ko da mo so ka da ni ni haye o mo so rute ka nya pe ka yo mini thank you wesena wesena ulfe wel civilaso ni man wokete man civilas ni ndundik ba ni di man civilas ni ndukut ba ni di man kule lo atin na ngare bank ninna ko be ko mari kumura kan karafu be kan il kana fote ba sai kala ni ka ko ni buduwa de ibn kumbara hani me kasi fa me kana on fa ko ka sai ko ba man kan do pronto le jangku nagiri ko ikam min je wu na batir wulum do toro yoruba be jaina yoruba ke ba fa kuma aka kan su tan din din kulu mo le yoruba ye yoruba le jang ni kon fi dro dina ko ru ko do e jamne te man pello tin de ya e ton prin le ke ke man nya si e ke man nya si e mama ni na tanu ma japo tamando nyamanu tonnum bata dobe keri musul banko ko akayi ni ajibe japo aboka tinne mi ya bunda ani ka senya na ko ka yiwa ayadi mini fana ni senya hasidiya ni jawwa min bara ko to na ko tire ka ro sa yo bayi ni jappu ya kini ka wuli tabi sangi o wuli kin ke wona muslimi ya yin jappo gonne ko mo so ta wuli ka man wi ba ko ta ho mo ma ka ga ho ne ni muslimi mo be ko lo ma ka nya na muslimi mo ga yi nga muslimi ya jere jere du la kin na muslimi ya muslimi mo le me ko ke ima ko ma nya dole ya fa fa na ko san ka do fili bay bul yakko nyanta dina bolu la ko am le mini fo sharani mini fo kiya e sulu da sulu bay mini fo wol le bije ni tele mantra ko no ni ma ko nya ni ma mo fili ni ta fo lo kam ma isi mo fili ni ka ko sari to la yakko farlo lo ba ali salo ni su beke momo yin na ka ka jako man ke wajibo de sharai ne te fare nu ka ko man ye bu ko ni fare man ye bare na ka na ka bu ko ka ya na ka ya di dai already nimme jako na ka man ke fardo o mari
na fata yinde ya ya fa na farfa yinde ya ya buru ya fayu yel tilji ma ba imbanya sambara tilbol de kablo ko ko mo de taru sa mili jako na jako mi mi ke wajibo ka fa jako sada mi fa to wari ka ba ba na jako wala nafa ko men ko kali ka ko ya jako to a pen ni tuji ba sanji mar ko ai jako a da be man to bari sharia jero jako meti ko di kere kere non e ka bonni ko kere kere ni to e ka a wadi kere kere non e ka di mo kere kere ni non ku nanen no na bu kere kere ni non wat kekeli mo kekeli happy kekeli anya dile mo minna wulun de papa am de stare ya nete malu mahsusu min mal mahsus yukran fi waqt mahsus wa yusraf fi jihati mahsusa ikakakate mista das wulisa banyo das wul nan ma fanga ni we min sibu sanika tan ni fulo ya sibulu e yantere jako yo do sa fanya ko ha parente ko nin ke mo ke mo ke mo na sin ke fon ko boje ndal sewre ko yo mi yo sabu na kan ko de hamone dinaro yo do mo de hamone dinaro ka e sewre ka de ham ke me pula ola dinar dinar be de ya sanu dinar mo miskalmo um kul baati bi ya rafa ba salam min khalikin bi ta fan ko min na sa ba kay yo kam wal ya sunu sam kan sunu nga mur to bonne ni o sa je ko le ko to ka ya ko ta di ka bi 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 do nte le jan jan ta mo la ne yo ta mo ni ko ni ale mi ya ya ta di na ko so na ko so na un na da ma yo ga ma do nya je tumando mo ma tizamo ko baba dur bay so do fa le man sia a mo le so ton ko man sia tumando inde ko dakku nya je be ka be ka e ta tio ko gamba bay men hammo lin tan bo de bube sa ko ne ko ko le ne dum na aba yo bay jako yi amanke milkun khafa li sahib al mal yakko manke indika ko min tama tel tama adiyata nya bakelo nya ni yakke nyama imake nyande ko nyame ite mare mo sunu kala tagire yiman ni prota ya di mola amanya de lemi o tagire ya kay tagare yela man ya ka bibu ba man ka ko tin tama ba de tin yanda ba ko kan wey marani yakko min bulu akaba ade fa tama de ala hali ko jama ka ko nim mo ba bulu ka mo ka sambore be dua ko min ina na ko ka di ora ba na yu di ora aso yakko sambore ni shirif na ta kan musan pe ala da hajjo ni amu ya naka anda ku habi bunda na ko do yakko min ka fara bulu aso ka so ni kuma da jaka boto ba shi bu hon jaka boto kiya ko da wata dus jaka ba ten ben ni shi bu la ba ko le wanda ko mun an dan jaka boto am dite shi ko don le ken na ne ne wa ne mo ya je ko men yi men sa ka de ko ta ma a de nya na ko ro nya jako ni salve parano yo ba mu me Ini nulis on Jaco ma, dia beran salom. Kulis on ini beran jor sa salom ma dia beran Jaco. Momen beran de Jaco le parleyala, itu mukatro. Bila ijma, luna biar contoh le, kita boleh lepo hadis solo. Susah belah le salam, ayun koko, ayun adibul jabaliki, Yaman, akai kai Yaman. Bayi ta molde kan kitabun kelle molde de ikki
ya ko la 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 mu rasulullah tuman no sallallahu alaihi wasallam ako ya la ya la onta pesi wo bol bulle la ya ko kumbe bulle bal mu rasulullah wote bulu amunta la la min be bulu e mo sudda ya la fa bay ki abdu ki abdu mo ya la ko ala be bulle ya la nabi be bulu bal muhammad rasulullah yonaka te ya ko e ko ni son tema wala ya son ke son ka fu ko la le mo sul le son do son tema wala a ko e ko ala ni on far real kun na e ala salwar du su do ndilo a ko ni son tema wala a ko e ko ala ni mo wada bi andira mo na kul kon ka juju ha pe bondi ge fenti o bulu kadi fentaw laje tu khadu min ahliyahi wa turaddu ala qara'i isamuka fenti o bulu isha janjan warna han ul ghadirin niko yakko fam manya saw ni da ban kuren ka mada ban da ban ko mi fam ro ul mudu kayi ngara ban dir ya hanu de ikeli yakko ya sar masahil ibo ka mo sai su da ga ta mara wore ngol kon ko ni ndo mo ka ga mi sai du ha ni jon te me ko yakko bul na flodo bal ma ko ko de na flo be ten be be te ma yo ta ya suwan le ani ma ba yo ta karai mi amma mo ko de ani fa التقي الراوض البذلون موليا كوني ورد انكارو سيرو ياد نادوا تيما يمين كوني نادوا تيما أربع مرة نيما موتوني من فنفن قال حنا يدان أولوكي لك أحيانا نقوم بكوني نورما بعد نمت كوني لك بل نيما موتوني حنا ميدان قال أربع مرة أقول فإنه ليس بينه وبين الله حجاب داود المظلوم يبين تونين ولين أتيما حجاب فيه يقول ناد دا ناد وناد دا ناد وقال نقول أخي سيسا ونما يقول جاكو ولين تونين مي يارن قوسو ساجي كتاما أقول نداد بندلوم منتا مامتو متنام ngamdako mwana partner property lo yakko prenda de molda mona pa eji moje datu ri muda ami ya da da ndiri ndiri aitani amwandi mwana ndiri pa ba amuta ko amu kinna pa ite wakile ya de kwa kinna ba akan de kalkin karfudum ro asoti mande nika ata restandi dolya moni dolya dasu ni dolya da wo jakko ga akaka ko gete bay dilam dawla islami urmo ko molle ko mo muta jakko kam mo do ka ka nyo ni suo saliyo bawo nyoko ko jari mo sanu ka be ko no ba dino bar marlo mi ya lo akam jappo mo kilo ko wel kamra kamti sharat la ilaha illallah wa muhammadur rasulullah wa iqam as-salat wa itai az-zakat wa sawm ramadan wa hajj al-bayt ni parisan ni ya lo mi ka a lo no ki kinte bran no je atibos kan ni ata diya ka bulo ko man bay duza ko jappo ba dum den man jakabo lor ko diya so ro ken de man ma fiyo ko diya no ko batina ko da boy de ni ko jappo man ko farbe de e ka priya hiyo man ken de ko na farbe de e ka priya han ne de ta hiyo ro ka ya ka barma hiyi bay mo ka hiyi ba na de ka ro ende ya ka bulle nada
لأنك أنكرت معلومة من الدين بالضرورة. من أنكر معلومة من الدين بالضرورة فقد كفر. لما أردت كم من الكتاب وكم من كل ما مثلهم معلومة أبناء أدروا دولة يجب أن يكون هنا من يوم أدروا قد كفر بالله. كي أصلا هنا تلعبوا لوسيا قبل يمكن الله بيقول ما من صاحب كنز لا يؤدي زكاته إلا أقوم عليه في نار جهنم. أقوم مؤمن نقول بيقول نقول كل ما أقول يا جبوب أركب سيبار يوم بكر يجاور كأيلني كي بلو بيس سانيا يبغى كذا موبي كي بندا بيكا موبي يبغى تارو كونو فوجئ نين أكلوا بكيرمي ورود بريورو بكيرم أشلي كروت كروت كلوم لا يوجد زكاه الا هم عليه في نادي هذا ويوجد شفايع فكل بها جنبه وجرفه حتى يحكم الله بين عباده في يوم كان مقداره 50,000 سنة. يا إلهي بي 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 وكرم من كعبة بندل، قوم بنبلون، نيم كيدو سيدا يلا كوربيه، نيم جا جنيه جا جنيه، نيم جا جنيه بيكان، قوم جادي، ميا كلو مكان، دنا كلو جمال يوكان، كدا جا كوبرا، كدا موتا كلام جرا، إيكو بيفي بنا كلو كارفا، إيكا كسارة، إيكا فان كسارة ما كلام، أكو ما من زهب إبلي. لا يؤدي الزكاة إلا بوتها بقائه القرقر كأوفر ما كان تستن عليه كل ما مضى عليه أخرى وكذا في أولى أقول نيونكم من يقول من مولى إما جاكوب إكوكا يعني بقاء القرقر إكيدا قاء القرقر كني كان سبع كرتان أجارك بيني بيرو كون كون كنيو كون أبكى نو أبكى نو أبكى أبكى بندو أجي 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 نو بس من جاري بيرو بكا أبكى كان بلا أقول نو كون يو فل دوري بي بي دوري كا تستان ماري ت ت ت تجري عليه بيجا تامري كا نين نين تامري مين تامري أو تامري دو وربنا دو كم نياتم كل سنة كده تبلو كندرو fo kam sangi wutal lu ko jero allah wala ko la fanan na le ko be be ko ga di ni ni ga jahannam ga jahannam ni ga re ta ya nafsi ako wa ma min sahib ogana la yo di zakatra ako ima ga ko wo fanan bi qa'il qarqar qa'il qarqar ولم يكن هناك أي أبونا فرانك مومين كاراسيانا
diɲɛ fana i t'a fura mɔgɔ ye ɛbɛrɛ fan le bolo kɔmi fan sun nafolo a diya tɛ ɲa mɛ k'a k'o ɲa nunkɛ in fana ko n'i y'a ta i y'a di mɔɔ la a ma ɲa di la min na i tɛ muso sun yɔrɔ la ɛɛ i n'a fɔ karisa fɛn o ma bɛ kɛ nafolo mun kɔni mu ta bari jago hape o man kɛ kari dɛ o ma bɛ ta. Ka bɔ ka se bi moolu min ye ban jakko wala ye kɛ hali se n'aw mara taara ko ese o ma baba ka se ni moolu kɛ la ki y'a ko n'i ko a sɔrɔ la yɛrɛ sunu musu la ye na ye ye n'o tan kan ni ma dɛ ye na ko tan kan ni ma a ye o sa wɔrɔ la a ka ko law farraqu بين من فرق بين الزكاة بين السر والزكاة لو يا أخي لو كان يعني أنا واحد كانوا يؤدون الفلوس لقطره من فرق بين الزكاة وصل لقطره أقول إن كانوا يؤدون هذه السنة لقطره ni jako binti ya sarange sallallahu alaihi wasallam modul mu tadiya jako rale ko ka yo bay kidam mo son fer mu taddo do rubiye wol rande jako ronni mako jako makke pendi ko mu lem bor di manda ko do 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 ko hani kiyara bu diinu muslima muslima ya kong ya kong gore biya kabida diinu kong kong le bandepe ula de bu jaka mo kule lo dole kafere burai muslima ya kong alo dole kundan de jako le dole wole ala be miya kini fang ko muslima kadabu yu nyamin na rasu ya mama anin rasu ya ansi wole be biya mani kolo nga wole ko de kama kila dale ye kili kili jako rande kaya ko Cina bakal kumbek kila kan. Cina yang nak aku hani kau semua beri kila kan. Kau yang nyari. Akila aku dimen kau lain dah hidup pada sunda. Sallallahu alaihi wasallam. Miliu kau tu. Amari yang nak aku dah akan kandi. Airo yang akan kandi. Bagi aku bosan bukan. Ia adalah hak. Aku zakat hakul mal. Jakom dia perlu hakul. Akhirnya, bakal sini orang sunda ko Umar ini berusaha. Saya bukan Umar Muslim kerja. Wea panen kira di Yaman. Yaman bangku. Abang sudah di mana? Di mana Yaman dah? Yaman dulu kan bila apa? Alat untuk ansi. Mungkin kata kira. Kira saya ni dia ni. Lakar hadar uli wabar. Di bangku dan di mana itu dama pang itu mau kira. Itu benda apa? Kila kayo ila musibu kaza bilu minna kila yo hako sa kaza ila an yata Allah lu arda man alika itaakul bin kaza ula musibu kaza ni ma musibu kaza ita al-mala ni ku musibu dama musibu kaza ni ma fayo kaza ula al aso yu ansi uremu ya yu lwifa yu yufa yaman do yufa sana unka ma yuko yete jako jako Mimi jina njapo global ilipata ibekele ya kutoa jetona. Amu yani ndege ni smoke ya kama, bali amu dabi lori ni. Ni man kileje, alkemi si kileje. Ni me kileje, alkemi si kileje kumla. Yekufia na kumbi kambi mpo, jela, yukunjuku tepo. Bai jukulah jukulah kat sini bah. Bah kong kubah jukulah dia kerba mana? Oleh jukulah, oleh beli jukulah. Ia pun jukulah, ia perlu jukulah. Bila beli jukulah, canggih kultan beli jukulah. Alma, anak pun berdua ni. Bahkan beli dunia yang perlu beli.
Monsieur Banco, le ministre de la Ville, même Jacob, vous avez raison, monsieur Banco. Vous avez raison, vous avez raison. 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 Vous avez Nico Yaspin Sport. Ka football club pour Brazil Brésil à Orlando, ka lu ben ni, ki lu ki 1 million de dollars bon dieu. Nico e ko jaman lo gambe jan, e ko da su lu lu e da wu lu da wu tan lu, u si jaman lo wa. Wu tan lu ko jaman lo no de. Ko gambe lo no. Kato min bakam mo kilin kilin mi kato ke ta kenda ke wol nanne kendo le bol do la e ka kato ke e ka tinna e jako ko sol do jamo do ka do no banko kan e ba ba ne do nya ba do no nya munem e min kadi le mansia ali shan fi la ka jamo lo e ko do dia ka ma ko jamo lo ben ka kendia bay fiye din amina la rako min dun tabul la mania boro bay ka min ya gelle moto na ko sa de modo le ko ci dal fan ci do ko ke de tes bu ba de jang sa fe ya ko ya ya sam la ko ngon tan fan do sa do ko imale problem ko ka po dia imale problem ko ka po dia même bu fe de oti bari brazil luna et si je parle pour là-bas, mais moi, je vais vous donner de la million de clients. Même pour half a million. Même pour quatre million. Pour avoir quatre millions. Pour avoir quatre millions. Pour avoir quatre millions. Jaco, les banques sont les tamans, les autres, les banques sont les banques au Bécanté. Non, nous, Foukara. Nous, Hakko, la banque a fait un sorum. Yako me kadi molla manga sordi na flo hakko da ngi misin molla tama sha amun sha aba man aba oto ali na yakko ko de men kuma na ja hanje man nin yakko me min fram buru ja isa bolo ya ke bismillah ko to ya ke ala ko to bare hadi e pansum molu me ye keke kadi wolen na moro le mon cadre bien hadi yo dira c'est du je dois pas dire yo jakota yo dia et là si pour le hadi yo dia yo jakota yo dio si vous ne me jakado amene dila madame le na pour con quand quand pour et bon que et bon pour dia c'est un problème de banco Jaco a comment faire bagage tikiba men bi jako ko rubin ka so sati zagile ka tembendi ka fuaro ning e fentil kan ni nyola ye nyokan kala nyoko waro kana kan fa ku fentil kan ba fentil frankana ay biru fuaro la ifol de frankana ko bata min ben kunna ala sala ni ta frankan jako wala mu tonti mi yaron ko e slamu ya bu ko so sari da jama'a da do do kamara e alina ra jakkuru ni gondi buniya himma mi yaron ko e alina ko ya jakko amanyan kela die kadu kila gidan ma ayuya kiya da manda kuli mi amwa de sada kuli mi amwa de sada kiya da maramo romanyam kila kula mo kre manyam benke e mai ro ko wano kudo akira kilim fode am bol be akira fode am kiya da mam aka bol bi sele bol be kula nin kiya ba da bi da ko lo yar ya manu akhi musala wa tu zaka kiya da mato de musil mul be mu kiya hambo ko ndo kon akhi musala wa tu
zaka kiya kinne ko ko ya kiya da makim salawatu zaka to kiya da maroba aka bisi lol bele wal umrata mu'mina in wa nata nabi ra da ke kada ni mu'mina ha kiya da maroba kiya ida kan ye da kiya ye muso ya fanje kiya da kiya ya fudu na futiye do na kun na futiye wuritiye ya ne bangadi bangadi sidi mantara wala na kiya da maroba mini balanda ka koko kiya da ma jago ne bruto ujama kiya man da kire da ko man jambo to nyate bru kuma jago fran ja ya tla dula a da mo seyde inna masraqa il fuqara wal masakin wal amil alayha wal mufad qulub wa fil riqab wal gharimi wa fi sabilillah ibn sabil farzana afoni mo seyde jako ne dara wolle ka wal madi الفقراء والمساكين فقراء المسكين والمو دي دول فراق المنجا بيقول فوق القرار عندنا دي اللي بيقول نمو التيجي أقول أمين عليها أتمو من سكا مول لجو بينك جاكو كبنيوم أول بينك جاكو كبنيوم محن نغاتا فنتي بولو حن نغاتا فنتي بولو جاكو نغسان ياكو ko mafara kulum ani mol min du musina ko tembo to e ma so ni man dal musina ba ka burke so ni dal musina ke dal dal aka wonde ya dira ko ala sharr isyo ojo ojo du musina musina tem ko sa ni ko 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 كمثم أخون كم قريني أجيبوسي يقول لك كله وفي سبيل الله من يرنكو يكون في سبيل الله مبيع من في سبيل الله أسكينو لي أكين أخوان كرامو تانكا موتي أسكينو لي على مسلمي كرامو موتي كل يوم كله يديلا كل مسلمي أكبر يجيش كله في سبيل الله ما ترو كريمي بل نجي كينو لي يمور من بسر ما غير شرعية من بديرو بامبان لدوك بانكوكا كا جاكو ديو دا كله جنور تانكا mu dajale islam kap ci aduna bi
yonent bi dafa yëg ne am na problème parce que yonent yi ko jiitu ku ci nekk dañu daan yónni ci aw nit ci jamono bu gàtt mun a jokkaleeg yonent bi ñëw ndax yonent yi yëpp benn silsila leen waaye moom yonent bi sala salam ñëw ñu ne ko nag wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin yow ne laa yónni ci àddina bi yëpp loolu problème bu rëy la mu doon nag xelaat fan lay jaar te dañ ne ko njub na daj kapp ci àddina balaa yonent bee ñëw am na ay philosophes ay borom xam-xam yoo xamante ne ku ci nekk am na loo daan bugg a tabaxee dund noo war a tabaxee dund ñenn ñi dañoo yaakaaroon ne dëkk biñ dëkk moom lañ war a defar ñenn ñi dañoo yaakaaroon ne empire bi maanaam àddina bi leen wër moom lañ war a defar ñenn ñi leen jiitu ñu mel ni égyptiens yi ñoom yaakaaroon ne nit ki lañ war a defar li ko doonee ci mbopp bi ba ci tànk yi waaye yonent bi moom bi mu ñëwee famille bi maanaam kër kër la jël ne ci lay tabaxee dund kër al usra kër la kër mooy góor ak jigéen ñoo war a sëy am ay doom yar leen pour li nga xamante ne moom la yàlla wax yonent bi ne ko wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin ngir yërmande googu mën a dekc yërmande googu bu mën a dekc ndare xilaafa biñ ko jox mu mën koo matale te xilaafa boobu du am ndare ñu war a am doom yar ko ci bi mu jot ku ci buum boobu nga xamante ne moo ñu jokkale yonent bi alayhi salatu wasalam soo gisee jamono yàqu tey mooy am lu ñuy wax ci anglais génération gap am na benn huwa huwa al ijtimaiya huwa boo xamante ne moo nekk ci diggante mag ñi ak xale yi xale yi fi mu ne kematu leen a yar kenn yar kematu leen a yar buum gi nga xamante ne moom la gars yi yonent bi joxoon sahaaba yi sahaaba yi jox ko tabi'i tabi'i yi jox ko tabi'i yi ñoo ñu dem ba ci suñ maam maam yi buum googu dafa dëgg buum googu nag bu deggee doo xam foo jëmati naka la ñuy def ba buum googu ñu mën cee jàpp bu baax mooy fokk maam yar doom doom itam yar doom loolu du mën a am dara kër ñu defar ko kër moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw tabax li ñuy wax kër xam nañ ko alquran yàq sa yooyu yëpp ba mu def benn sëy mooy góor moo war a tasee jigéen du góor ak góor jamono yi ñu toll góor ak góor ñu ngi sëy góor ak góor ñu ngi sëy te nit ñi d' accord ci South Africa gii d' accord ne South Africa góor sëy ak góor yàlla defar jigéen mu am musóor mu defar góor mu sol mbaxana mu ne yow borom mbaxana demal nga góor nga tànn borom musóor waaye yow borom mbaxana nga ñàkk fayda ba tànn borom mbaxana ni yow ne may ma ko mu ngi am fi mu nekk nii te am na ñu ko tuddee sëy ba loolu xewee jigéen ñi itam ñu ne gannaaw góor ñi dañuy sëy ñoom itam nañ sëy jigéen ak jigéen sëy waaye loolu islam du ci d' accord islam mu ne sëy jigéen lay nekk ak góor waaye du jigéen ak góor bu nekk de alquran boo ko jàngee génnee na fukki catégorie ak juróom benn wala fukki ak juróom ñaar ci ñoo xamante ne góor mënta sëy ak jigéen boobu góor gii góor la jigéen gii jigéen la waaye mënuñoo sëy furnimat aleykum ummahatukum wa banatukum wa axwatukum wa ammatukum wa xalaatukum wa banatul ahli wa banatul uxti maanaam nit góor la waaye mënta takk yaayam nit góor la waaye mënta takk doomam ñu dem see dem ba nga am fukki ak juróom ñaar yoo xam ne mënoo leen a takk sa jigéen leen الزاني لا ينكحها إلا زاني أو مشرك الزانية لا ينكحها إلا زاني أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف كون القرآن pour mu defar kër dafa am ñu sett ci góor ne ñii bu leen leen takk am ñu génne ci jigéen ne bu leen leen takk kon góor ak góor duñ sëy jigéen ak jigéen duñ sëy góor ak jigéen ñooy sëy góor ak jigéen itam alquran am ñu ci setal bañ set pour ñu mën a defar kër bu ko defee nag góor ak jigéen ñu maye leen te jàkk ja yonent bi sala salam def sëy mu nekk sunna
yonenti yeb tak jabar yonenti yeb dañu tak jabar bam def ñaar suma deggin suma naxu yonenti yalla isa la yakana zakaria fekkene deggin bi naxu bu ko defé ñom ñeneen nit na yeb seyne yonenti yeb seyne sey nek sunna bu nit yonenti yeb seyne sax ben jabar yonenti yeb yeb am nañ lu ben jabar waaw parce que jigeen dañu wara tak wala ci tuba bi dañuy wone ben bo takke ben fukki jigen la lañ def ci nek public property bu ñam jëkkeur leen wax jigen ñi ne leen nga am genn walu jëkkeur wala kota jëkkeur kota jëkkeur mo gën nga nek public property parce que kota jëkkeur man nga ci am doom bu jité aduna bi waye fa mu ku top fo nga ne man duma wujé pour sa ko garé yoonenti yépp takk nañ nok ben jabar du ci ko waaw bu ko defé yaay ak baay ñu yoré seen njobor sey ni ngi fay takké xam ngeen ko da dañ ñew joxe gullu ay séré téw ñu xam ni ki moy takk ki ñu joxe li ñuy wax mëna ba paré ñu siwol ko bu do xéwé nak kon kër tampu la kër nak bu tampo goor ak jigéen ku ci nekk am lu la wax te yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu ne ya ma'ashara shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati' fa'alayhi siyam ma nga ki xamantene mën na tek na tek ba'a borom xam xam ñu ne moy lan ñu ne moy wasukina waw gi moy wafu sin gi moy sakan kaf gi moy kiswa nun gi moy nafaqa kon goor bi tak jabar war nga am yoyu war nga ko man pour nga tak jabar war nga meuna dekkko war nga meuna dekkal war nga meuna wod war nga meuna lehal goor bu ko man daga war tak jabar lol nak lele nga dem ba abé bi jaxato sa jabar ni la may ma suma ba goor yag na ko deg légi wax nañ ma waxtu jot la kon ñu taxaw ci mayma suma baax bu ñu dujé ba ñëw ñu ko téré dé wax né wax na ci ay kawté bi yalla mu bind la yow goor bindal la ko jabar ngir yow goor gi ngay dëkké ci mo ma nga dal ba para mu def sa digënté ak sa jabar ma wadda mbeugël warahma ak yërmane kon kër lo mo bay sam ak sakat yoyu ne sampu kër yoyu ne bu ma génn
ñi meeta jàng min meeta jàng wala mbinaa min ko dal yaa allahumma salli ala jaw min meeta jàng ngana wala faati allahumma salli ala muhammad wa ala muhammad sallim allahumma salli ala muhammad wa ala muhammad sallim qadiri yo yo muta ya muta ci wala abdul qadir jeerani abdul ci ade ma tan ci jëlu modal yo yo da wala jëlu allahumma salli ala muhammad al fatih lima awlad wal khatim lima sabaq ya muta ci mala ba cheikh tidiane allo ali muhammad di mo de ba abdul ci ade ma tan ci jëlu o ko min be ta jall min me ta jall min me ta jall wonum kila e min ko sallallahu alaihi wa sallam kila alhamdu sallu min ko o le le bin aya jika sai bol ta ta kila kal sallu alaihi wa sallam e kai to ye ya mar ku ku na la ni ayo na do long ma do long wadin lo wala mu e ko ye kon to kon to dina la nit ci wala e ko ga salima la non be kon tan la nyaadi ya ita fa ye ko assalamu alayka ya rasulullah assalamu alayka ya nabi allah wa rahmatullahi wa barakatuhu bal be salima la nyaadi la non la hal allah ko ko tan bu rama nyaadi la ako ye ko wallahi ni le ben kitabu to majlis so wallahi ni le ben kitabu to majlis so afiki kitabu non ba ni dara saloto tahiya kono ibata la mun ne atina non na lu ta ko la mo liye mun ne atina mun ne jare ka wala bari muslimo bin ne jare won tan wala de non na la de ko karamo adim ma ko adim ma ko min be kitabu do na printindi mo liye ya mo misilim o malto talante o bebe ta dako allahu akbar a abulo jindi katar abulo jindi mo mabele talo biya wonde ko bar kumol bindi ibada ta kure ra kiya ni ni salu ko salu wa ali ko tan dalia de mo ite balanta kure ra kiya ni ni salu wa tan dalia de mo
ci wax rek